waaw xaaral woo sama Bilal ba namm naa ko lool. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Bilal naka ma yaa ngi si jàmm. alhamdulilah macha allah. naka ma gën ñaa laa gis si jàkka ji. nga tawutoon. ndeysaan yàlla yàlla saafara waaye man xam naa kon su ma ndogotee naa fa jaar. ñu ko nekkat ci heure laa nekkoon de. waaw ba baax na incha allah taala jërëjëf waay jazakallah xayran yal na yàlla saafara taxaw de incha allah waay imam waaw bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. imam. sëñ Ba. yëkkati si kaw yëkkati si kaw. na ngeen def ak coono. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. man kay de na ngeen def koor gi. ñu ngi si kawam rek. yéen si kawam. mbaa seen sët bi sonal leen suñu Aline. suñu Aline gën naa yàgg suñu jàng si moom. waaw macha allah yàlla baax na moom jàmbaar la mi ngi góorgóorlu si diine ji te mi ngi ñëw si jàkk ji tam. jàmbaar la bu baax a baax. Moodu Koor laa doon laaj. Moodu Koor. lu ko waral daal xaw ma lan damay dégg ñu ne Moodu Koor. Moodu Koor. waaw. Mudum Koor. d'accord. suñu Amadou yow man daal da nga may def loolu rek. Mbuddum Koor mbuurum Koor. wala mbuurum koor. Mbuurum Koor. voilà mbuurum Koor ngay laajte. macha allah mbuurum Koor de macha allah sunna boo xam ne dafa war ci képp ko xam te ni ku nekk jullit daal. waaw nga génne ko war na itam ci parent bi mu génneel ko ay doomam képp koy dundal ko ne war nga kaa génneel mbuurum Koor. war nga kaa génneel mbuurum Koor loolu mooy mbuurum Koor daal dafa war daal maam ñu génne ko. am nañu tamit wax na mën nañu kaa génne su dugub la nga koy génnee nga def ko ñaari pot génn wala ñii ne nag mën ngaa génne ci xaalis am nañu si maanaam comme jamono ji xaalis lañ toll ak nangam wax daal si dem waaw loolu mooy mbuurum Koor waaw léegi mbaa yaa ngi koy wàcc moom bisu kii na koy génne nag. waaw ne bisu Korite gi ngir maa ñu jox miskin ak faqir yi. pour ñu bañ a génne ci bis bi. léegi yow xam nga bisu Korite dafa nekk loo xamante ni julli dañ cee julli di maam ñëpp dañ cee war a ànd bëgg. léegi fekkee na ñun ñëpp àndu ci bëgg. day tax ñii faqir yi ak miskin yi dina am benn gene boo xamante ni dinañ ko am gene bi ñu am mooy lan kër si imaam kat togg nañ togg yi neex ñun ñu amul lu toggee te itam suñu génnee mbuurum Koor moom jox leen ko dinañ ci mën a def seen Korite gu saf sap incha allahu taala comme ni ko jullit yëpp defee comme ni fi nekk kër jullit ñëpp loolu moo tax ñu nekk benn loo xamante ni dañ kaa proposé def ko suñu non soo julli ji rek balaa ngaa julli ji nga koy génne joxe mais liir bu judd si fajar boobu est-ce que moom moo ko da waaw parce que liir boobu yaa ngi commencé dundal moom da nga koy dundal da nga koy joxal comme ni nga joxalee ñëpp rek ndax liir boobu suñu yàgg dundal suñu ngi dundal la bokk si maam si ñi nga xam ne ñoom war dundal ci la bokk te mbuurum Koor nii dañ koy sàggane te daf nekk li nga xam dafa war maam loo xam te ni yoon def sa moo ko wax moo xam te ni doom bi war na ci bépp jullit daal su ma sañoon daal xam naa sax dinaa wax ci jàkk ji am ko jël jox ko faqiir ak miskin daate soo xoolee am nañu ni si biir koñ bi yàlla nañ ko lool waaw loolu te itam maam daal lu ma ci mën a tënk daal mooy nit ñi nañ ci góorgóorlu daal nañ ci góorgóorlu te itam waaw ñu joxe ko daal ndax ñëpp mën a am salaamaaleykum sëñ Diba na ngeen def sama waa ji tey fii nga imam ñu ngi ziar de nagam am jàmm alhamdulilah sànq nii rek maa naan sëñ Diba moom gis nga de ñu ngi si jàmm alhamdulilah alhamdulilah sama waa ji tey fii la gis nga de sëñ Diba moom dëgg yàlla yax bee xaw a gis nga de maa ngi si jàmm alhamdulilah ana njaboot gi sant yàlla bu baax alhamdulilah barikalla alhamdulilah mbaale ma baa nga ci xel li nga waxoon de maa ngi ci de waaye imam imam jéng bi def des fois da ciy baax nag de imam mu ngi loolu de jéng da ciy baax ma imam nag yow jàpp ne problème bu ma wax seen kër jóge fa jeex na fa imam xam nga lan la sama ñaar soxna yi imam xoolal koor gi métti imam kenn gi mënu loo ko wax du ko def
imagine nga boole ko koor gu métti gi mais keneen ki moom foo joxoñ moom dana ko dagg moom yow léegi mais kii léegi yow moom loo bëgg du ko def yow ñëw nañ ci yow kalaame ma dama laa bëgg suturaal rek waaw suñu amul su jugoon dem léegi-léegi mu wax la li ma la war a mais dama dem sax da ngaa bëgg dem waaw kon baax na ndax suñu diba mii foog nga waxtaan ak moom foog nga waxtaan nga waas ko nga waas baax na yow moom pël bu seetaane nga tub ba ma dégg tub imaam yow da ngay dóore di waaye li ma imaam nag imaam li ma ut exil nii mu nag imaam li ma ut fenn nag imaam yow suñu diba waaw maa ngi dégg suñu Aliou ñëw fi na xam nga dem sa cuus xam nga man fat sa baat nu ko waxee cuus la xam nga nu ko waxee noonu da nga ko xam kay yow mi wax kay da nga ko xam imaam suñu Aliou waaw mooy sa far bi rek déet waay imaam man góor laa kon kii sa ndaw si daal so loolu daal dégg naa ñu ne temps yi moom nga xewal sa ñaareel si foolin nga ko suñu diba néewal na nit da ngay fuqale suñu diba rek leel rek xam su ngay teg sa tànk julil nga yenn nii waru la imaam déglu ma weeru koor la nekk nag maam néewul dañoo war sellal lañ wax sellal moo tax sa jëf ji sax mais néew sellaloo par bëgg na yow di wax di ngistal di wër di ngistal di dox di ngistal di weng di ngistal di këpp di ngistal suñu diba waxuñ loolu ci weeru koor waaw imaam déglu ma imaam yàlla waxut da ngay takk benn ba ñeent yàlla daf ne soo mënee n'est-ce pas waaw soo ragalee jéng takkal benn soo ragalee jéng takkal benn su fekkee nag mën nga takkal benn ñaar ñett ñeent nga yem foofu man daal imaam daal sama mbir nan laa ko analyser comme que yor naa ñaari soxna ngeen ne damay jéng ma bàyyi leen fa ñoom ñaar ji wuti keneen xale su ndaw léegi yow yàlla moom moo ñoom ñaar sax li ngay bëgg màgget yàlla moo la wax ne la nga dem wuti ab xale bu ndaw yàlla fan la waxee ne la wuti xale bu ndaw ñoom ñi ngay bëgg màgget di mënul ma dara si ñoom léegi ñi ngay bëgg màgget di ba man daal subhanallah waliyaas billahi taala waaye yow ama baax na yow daal xam naa ne moom comme que koor gi mi waa jeex ñu may def ak gone di ñëw di jàng si fi naa ko def di la jox ay def imaam man xel bu nax laa yor na nii xumaa jàngal suñu diba dem imaam baax na ko dugal dem su ko defee imaam waaw baax na jërëjëf imaam tey koor gi mu wiit suñu diba demaat jël góor ñoo xam ne saa topp jigéen ñi def fu xale bi bëgg a dee